Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmmoo ci xibaar lundi 1er octobre mu mel ne président Ousmane Sonko ma ngay way rek di gën a am ay ndam moom mii di président Ousmane Sonko ginnaaw bañ koy tuddee ay turandoo di ko rek jox li nga xam ne rek moom mooy ay tur moom ak ay soxnaam bi yoon nag lu doy war rek moom moo am ci mariage bi nga xam ne rek ña ko doon def ay patriote lañ soxna si ngeen di gis bracelet la takk ci biir mariage bi moom ak borom këram ngeen koy gis noonu ñu ngi nag di way teg seen son jël seen waykat rek lam leen di wayal mooy Sonko namu naa ci mariage bi kon mi ngokku kii di Ousmane Sonko daal jamono yi moom rek mooy def bës ci Sénégal ndax bu ñu xoolee ginnaaw bañ ko dee def ci stade yi ak di ko def ci tefes yi su bari naan Sonko namu naa la bii yoon nag patriote yi seen xel ma nga ci Ousmane Sonko ba nga xamee ne sax ba ñuy mariage gis nga rek la ñuy def waykat ba ñu woo rek ma ngay way Sonko namu naa la mu doon tëgg bu neex lool boo xam ne rek ña ngay pàkkar ñi kii di soxna sax ma nga kontaan takk ab bracelet am yéen ko gis noonu ci loxom kon président Ousmane Sonko am na loo xam ne rek amul benn opposant boo xam ne mos na ko am fii ci Sénégal ndax bëgg gi nga xam ne rek askan wi moom lañ ko bëgg tax dina jéeg dayoo lool ñëpp rek ñoo ko bëgg def ko seen biir xol